بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وداري مبوك بوال سين مبوك مود أبيب سيسي mi ngi leen di nuyu ak di leen ziar di am mbégte lool ànd ak yéen ci yenn ci doxalin yi nga xam ne wala programme yi nga xamee ne daara ji mi ngi koy amal tey nag bu soobee suñu borom subhanahu wa taala ñu war a tàmbali ak yéen benn jataay boo xam ne bëgg nañ bu soobee yàlla bu nu borom bi mayee kàttan ak tawfiq ñu di ko amal àllarba ci guddi gu nekk insha allah ci waxtu wi. kon jotaay bi nga xamee ne moom lañ bëgg ànd ak yéen mooy nataal boobu nga xam ne dugal nañ ko léegi ñuy téere boo xam ne ñu ngi tudd mahattatun fi hayati yatim muy ay taxawaay wala ay wàccuwaay yoo xam ne day wax ci dundu benn ab jirim kenn ci suñu sëriñ suñuy bàyyi ci diine bind ko muy cheikhana al ustaaz al docteur Mouhamed Ahmed Lo xafisahullah wa raa muy téere boo xam ne xam naa ne wax nañ ma ko ay yoon ngir ma mën koo tàmbali di ko leeral sama kem kàttan waaye damay hésité lu bari ci ndax jar naa ko ak ndax jaru ko wala ci ndax war naa koo def ak waruma koo def. li waral loolu yaari mbir la. sabab bi tax ñaare bari waa ne lool buñ may sàkku ci man ma leeral ko waaye ma xaw a diital yaari yëf moo ko waral. bu njëkk ba mooy néew àlliwoo wala gàtt àlliwoo ak néew xam-xam ak itam ñu ngi koy waxee ñàkk ay bagage ci làkk wi nga xamee ne moom lañ binde téere bi muy làkku arab waaye itam làmmiñ woo xam ne daal desee fasaa. loolu mooy bu njëkk ba ci li tax ñaare du ma bëgg ci tuxal ab téere boo xam ne dañ ko binde ci làkku arab di ko yóbbu ci làkku wolof. beneen ba itam mooy làkku wolof wi des naa leer kon daanaka làkk wiñ ko bind ak wiñ koy toxal yëpp wiñ koy toxal bëgg ko caa yóbbu ñaar yëpp daanaka da nga caa xawatale. loolu nag daanaka ku mel noonu noppi rek moo ko war. beneen ba mooy ki nga xam ne mooy ki bind téere bi mi ngi dund ba léegi te itam leeral yi nga xam ne ñoo ngi koy def mën naa yegg ci moom te itam manees na cee waxin woo xam ne jubluwutoon waxe noonu te li ñu koy yóbbee mooy suñu àlluwa yu gàtt. ñaari mbir yooyu kon tax na ba tàyyi ma xaw a diital ci dugg ci sóobu ci liggéey bi mel nii. waaye itam ci geneen wàll gi ma gis na rek manees na àkk ngir jëm ci yoonu leeral ko ndax ñaari mbir. bu njëkk ba mooy ñi koy sàkk bëgg xam lim ci wax bari na lool te nag dañuy wax ne marchandise ba bu ña koy sàkk bare rek mu daal di doon loo xam ne lu cher lay doon waaye mu doon itam loo xam ne li si war a wuti la. ñaareel ba mooy téere bi damaa gis ne téere jarbu la te mooy li ñu tudde expérience boo xam ne tullaabul ilmi te mooy ñi sàkku xam-xam bu ñu xamee li ci biir ak borom téere bi jéego yi nga xam ne seq na ko ba yegg si fii loolu dañ leen dimbale lool ñoom itam ñu mën a roy ci moom. ndax ni ma koy faral di waxee téere bi kon ni ma koy faral di waxee téere bi téereb nettali la ñuy wax riwaaya ñu koy wax roman waaye itam téereb adab la ci ki nga xamee ne xam na arab bu jàngee téere bi waaye itam téereb xam-xam la ak culture téereb taarix la ak
ay taraajum maanaam xamle ay nit ak yi dëkk waaye itam xamle li ñu tudde mboor te mooy taarix waaye téere tajaarub la te mooy ay expérience yoo xam ne dana soxal lool ci yittewoo ak sàkku xam-xam waaye itam méthode la ci ki nga xamee ne taalibe ilmi la kon njariñ yooyu moo tax kon ñu gis ne leeral ko daal kem kàttan ñi nga xamee ne amuñu yaatu gi nga xam ne yow yàlla may na la ko ci làkku arab nga leeral ko sa kem kàttan ñu mën cee jariñu donte sax la ngay wax niñ koy waxee ca kaw rek ngay raay waaye loolu jàpp naa ne dana am njariñ loolu moo tax kon ñu mujj gis ne daal mën nañoo sóobu rek ci liggéey boobu di ñaan yàlla mu yombal ko te defal ñu fasaak làmmiñ téere bi nag incha allah niñ ko bëgg a leerale bu soobee sa borom du ne dañuy tàmbali ci kaw di ko leeral baat ak baat maanaam di ko firi baat ak baat ndax loolu njariñ la mën naa bañ a xaw a bari waaye dañ ci jaar-jaar boo xam ne rek dañuy fexe ba yeggale maanaam yi ci kiy diglu boo defee mu mën caa jariñu waaye itam mu wax ji mën a gàtt ba du bari loolu mooy jubluwaay bi nga xamee ne noonu lañ ci bëgg doxe balaa boobu nag dina am ñaari nataal yoo xam ne dinaa ko dugal def ci tuuti njañ sa mooy taaliq ndax le mën naa am dana gën a maynu ak dégg ci téere bi fan lay waxe ak nan lay waxe bu soobee sa borom waaw kay lii mooy nataal bu njëkk bi ci feggu téere bi ci suuf boo xoolee nataal bi nga ciy gis muy benn montagne désert bu kawe am jëmm joo xam ne jóge na ca suuf di góorgóorlu di yéeg ko daanu ba yegg ca sommet ba ndax boo xoolee fi nga xamee ne fi la nit ki doon jaar nekkul ne rek ay benn jéego moo fi jaar waaye gis nga doxin wi day xamal ne kon sonn na ci doxin wi na yéeg ak jàppandoo ko di réeku ba yegg loolu di tegtale jubluwaay bi nga xamee ne moo tax wala bokk na ci li tax mu allif bi alayhi xafisahullah kon di ñu jox jëmmi téere bi mooy ne rek adduna moom noonu la da ngay tàmbali di jugo ko daanu ba egg fa nga xamee ne foofa la borom bi subhanahu wa taala bind ci ne da nga fa yegg ca loolu dana feeñ lool ci téere bi loolu di tamit di am njàng moo xam ne mu xóot la ci képp koo xam ne mi ngi ànd ak ñun téere bi mu war cee jariñoo noonu xam ne adduna moom noonu la ko yàlla binde jéem ak daanu la li bon rek mooy ñàkk jéem waaye jéem daanu loolu da lay yokk tajruba da lay yokk jarbu nga gën a xam mbir ya gën a xam ëllëg naka ngay fexe ba moytu daanu yooyu kon image bi wala nataal bi ñu gis waa ji ñu ci nataal muy dox dem na ba yegg fa sommet ba fa kaw a kaw loolu tegtal na def na ay effort yu rëy a rëy door a mën a egg foofu beneen nataal bi mooy boo ubbee nag ñaareelu xadu yi ci téere bi di ngay gis saar wi nga xamee ne moom la muallif bi xafisahullah ubbee téere bi muy bismillahi rahmaani rahim wadduha wal layli ida saja ma waddaaka rabbuka wa ma qala wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yutika rabbuka fa tarda alam yajidka yatiman fa awa wajadaka dallan fa hada wajadaka ailan fa agna fa amma al yatima fala taqhar wa amma as-saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith saar wi borom bi subhanahu wa taala daf ci wax ak jaamam ndawam li mu tànn yónni ko muy sang bi alayhi salaatu wassalaam waat borom bi waat ci yenn ci ay waxtoom lu mel ne waxtu yor yor waxtu guddi xamal ko na ko man sa borom day mosuma laa bàyyi mosuma laa mere
man ku la jàpp laa ku lay taxawu say mbir laa na ko nag daa fekk na la ma la dencal ëllëg moo gën moo ëpp foofu itam li nga xam ne moom laa lay jox fii waaye nag sa borom dana la jox ëllëg ba nga gërëm dana la jox ba nga gërëm waaye nag loolu taxul mu bàyyi la fii ci àdduna ndax am na yu baree bari situation yu baree yoo xam ne génne na la ca yooyu da ngay xam ne bu ma la diggee kon ne la ëllëg dana neex nga mën koo nangu wala sa xel nangu ko ndax yéen wala fi yéen wax ne ku la jox ndékk ak añ bu la diggee reer nga war koo gëm ginnaaw nag maa la defal yii bu ma ne ne ëllëg dinaa la jox ba nga gërëm def naa loolu dana war a dal sa xel mooy ne ab jirim nga woon man yàlla ma safoo la daal lay fat jàppale la ba mel ne ñàkkoo kenn ñàkkoo leen ma fekk la itam ngay ko réer ci xam-xam ak gindeeku man yàlla ma gindi la ba ngay xamale waaye itam njub gi nga xamee ne moom la borom bi subhaanahu wa taala di joxe nit ñi jaarale ko ci yow loolu kon di sag bu rëy rëy waaye itam ma fekk la nga doonoon koo xam ne ku ñàkk la ci doxalinu àdduna man yàlla ma jox la ba nga woomal mujj woomal kon nag ginnaaw yooyu yépp man yàlla maa la ko defal na nga fexe ba képp koo xam ne jaar na ci situation yi nga jaaroon bu dikkee yow itam na nga ko taxawu comme ni ma la taxawoo moo tax ab jirim bu ko jànni baa di ko nga koy gëdd bu ko jànni ki nga xam ne daa dikk di laaj itam wala ab jirim kon bu ko gëdd waaye itam ki dikk di laaj bu ko jànni waaye itam loolu di ak xéewal gu mu la defal kon am nga droit nettali ko loolu luñ ci dégg bari na lool mooy li ma doon wax léegi ci góorgóorlu geeg xam fa nga jëm ak jaar ci yoon wa góorgóorlu loolu lépp daa am lu koy compagnie ca mooy tawfiqullahi subhanahu wa taala kon loolu leen lu ñu dégg ci saar wi na ànd ak loolu lépp nag jaam bi bu amul tawfiqullahi subhanahu wa taala fa mu jëm mën na faa bañ a yegg wala itam yeggin wa du rafet waaye itam nuroo gi am ci kële nga xamee ne moom la borom bi subhanahu wa taala wàcc ci moom saar wi mooy suñu sang alayhi salaatu wasalaam ci doonoon gi mu doon jirim ak itam ki nga xamee ne mooy borom téere bi itam situation boobu nga xam ne dund na ko waaye itam santaane bi nga xamee ne moom la borom bi subhanahu wa taala tëjee saar wi mooy xéwal googu mën a defal kat ayul nga di ko nettali ak di ko waxtaane bu dee ne jubluwaay bi mooy rek ngir fàttali ne man maa la defal xéwal googu nga sant ma ko bu dee ne jubluwaay ba rek mooy sak cofeel ci man gën a yokk waaye nag bu fekkee jubluwaay bi mooy tiitaru ak a wanewu suba boobu loolu moom day aay moo tax kon dañu jàpp ne téere bi ci buntu boobu rek lay dugg mooy buntu feeñal xéwalu borom bi subhanahu wa taala ngir gën koo mën a sant ginnaaw kon laltaay yooyu ak leeral boobu ñu daal di sóobu rek ci téere bi dañuy bind ji yàlla ko yàlla dëgëral ca sàmm ko ci tàmbali bi dafay joxe ngànt ci lu rëy li nga xam ne moom la digmal te mooy waxtaan woo xam ne dafay aju ci sa jëmm loolu kat ku xam dara xam ne loolu lu rëy la waaye itam lu diis la lu mettee metti la ndax day mel ne nit bakkanam daf koo jege boo moytuwul rek waxtaane sa bopp mën na laa dugal ci loo xam ne lees ŋàññi la loolu lay dogal ngànt waaye itam muy laaj mbokk mi nga xamee ne muy wax ak mbokk mi nga xamee ne moo yor téere bi di ko jàng mel ne dafa koy fekk ci ay yëga-yëgam di ko tontu ñu wax ne xam naa ne du joom nit téye téere bi ne waaw waa ji bindi téere moom mooy kan ba nga xamee ne dama koo war a liiral ak lan moo tax sax mu bëgg ma liiral ko ak liir téereem bii lan lay yokk ci man ci xam-xam ak ci culture ak sax ci bànneexu jàng ak lan la may dolli cim xel bu ma leeree téereem bii mu daal di ki tontu laaj yooyu nga xam ne laaj la yu ñuy defee mu ne dëgg la laaj yi yépp de nit ki mën na koo laaj ak yudul yooyu ak yudul yi ci
yi nga xam ne dana rot ci xelam waaye bàyyil ma déey la man kat dëgg-dëgg footewu la pour na nga jàng téere bi waxuma la itam na nga ànd ak man sama wàccuwaay yi ma jaar yëpp nga wàcc fa ngir xam lan laa fa doon def waaye daal xamal ne lu mën a xew li ma def ba yàlla may ma lii yow day nga def lu mel noonu lees rafetlu la ànd ak nag xamal ne lii may bind dëgg la mel na ne maay acteur bi joué film bi ci niñ koy waxee waaye nag man ak yow ak moom ak ñoom maanaam daal maasug démb laay bindal ci gàtt maasug démb ñëpp laay bindal ndax kat jaar-jaar yi ma jaar jafe-jafe yi nga xam ne dund naa ko muñ gi nga xam ne muñ naa ko ba yàlla dogal ma yegg fii bari yaa na lool ñu mel ne man ñoo xam ne ñoom itam jaar nañ ci jafe-jafe yooyu jéggi nañ jéggiwaay yooyu nga xam ne jéggi naa ko dox nañ ci yoon woowu nga xam ne dox naa ko ànd ak nag bañ fay dox jàppuñu tiituñu ba yegg fañ jëm ba yëkkati drapeau bi. ok asalaamaaleykum mbokk yi kon ñu jégalu ci dagg-dagg boobu gaaroon ñu kon ba léegi ñoo ngi ci tarjuma bi mu mel ne muallif bi dafa am ay laaj yoo xam ne da ko doon tontu ci ki nga xam ne léeg-léeg mu laaj mu ne ko waaw dëgg la dana rafet sax nga liiral jirim boo xam ne daa teel a ñàkk ay waajuram waaye ànd ak loolu lépp jaar na ca àll ba ca daara ya toxoo fa jëm ca dëkk ya waaye jéggi tund ya yéegi itam xur ya jaar ci biir forêt ya ci biir gott ya rombanteeg rab yay mii nekk rab yay fàdde yépp léeg-léeg mu dox ak tànk léeg-léeg mu dox ak dàll léeg-léeg mu jéggi ay dig léeg-léeg mu dugg ci ay néegi ñax ak i baraak léeg-léeg mu jànkonteeg tàngooru jant bi léeg-léeg mu jànkonteeg sedd bu ëpp bi léegi itam mu dox ci ron taw ba yàlla dogal mu egg ca dëkk ya gën a kawe jaxasoo ay nit yu wuute waaye jonjoo ay civilisation ca mooy ay xayta yoo xam ne yu wuute lañ dox daal ba yegg fi nga xamee ne ci yàlla dogal mu dund ci wanagu ñaari waajuram ñu taxawe ko sonne ko yegg na fa moom itam yegg na foofu waaye itam jàngal téere bi ndax nga xam ne am na laaj yoo xam ne du ñàkk wala ay cex yoo xam ne du ñàkk yàgg ngaa bëgg ku la ko tekkil te mooy ñu bare bari ci nit ñi ngay gis yàlla dogal ñu yegg fenn fi baa ñu am lenn naka lañ def baam ko te ñooñu fekk seenu dund mook dund jirim bi nuroo nañ kon loolu day dëggal rek li nga waxoon ci njëlbeen gi ci ne bindalul boppam waaye ak maas lay bindal mu ne dëgg la bu fekkee ne sax yow li ma nettali yépp yàlla dogal ne jaar-jaar yi ma jaaroo fa dundihin bi nga ma dund itam dundoo ko kon nag dama seeti beneen téere rek téere bii nga bàyyee ko ñeneen ñi nga xamee ne man ak ñoom ñoo bokk jaaruwaay ñoo bokk itam dundiin wuñ dund ba toll fii ñu toll ndax lee ñoom ñu mën cee fàttaliku seen démb ci seen dund gi nga xam ne daa nuroog dund gi waaye itam ñu mën cee jariñu ci ay jarbu mooy expérience boo xam ne mën naa am yu ni mel sax ñoom jaaroon nañ ci mu ne dëgg-dëgg téere bi day nettali xissa waaye nag daa jublu bindewaale lenn ci ay taarix yoo xam ne ay jëmm jaaroon nañ ci ngir maas gi ñëw ëllëg ñu mën cee jariñu xam itam màndargay taarix boobu te mooy mboor moomu nga xam ne seeni maam ak seeni baay dund nañ ko ba yàlla dogal ñu yegg foofu ñu yegg kon loolu ci tënk rek mooy njëlbeenu téere bi ñu ñëw nag ci wàccuwaay bu njëkk bi te mooy lim tudde almahattatul ula mooy wàccuwaay bu njëkk bi mu ne wàccuwaay boobu wala rombuwaay boobu mi nga amoon ci
gox bi ñuy wax Saalum ci dëkk bi ñuy wax Tawfiix nga xam ne moo doonoon tool yi waajuru aji bind ji moo doonoon tool yoo xam ne yu dund la ci di ko bay waaye itam ci aw nit woo xam ne ay doog nga yoo xam ne ña nga fa woon nee na loolu wala dëkk boobu di Tawfiix kon mi ngi ci ndeyjooru dëkk bi ñuy wax Tiib féete penku Mbul fu xaw a jege Kayal bu fekkee ne jëm nga Bawal nee na fi la ma ci béréb boobu kon ci la maxatta wala ci la wàccuwaay bu njëkk bi am mu ne waajuram moom aji bind ji mi ngi faatu ci mujj gu weeru yi ñuy wax weeru décembre ci atum junni ak ñeenti téeméer ak juróom fukk ak ñeent mi 1954 boobu sax ndeysaan aji bind ji yàlla dogal na feeñigul jamono ndax booba kon mi ngi ci biir waajuram wu jigéen waaye yàlla dogal bi nga xamee ne góor gi yàlla ko yàlla yërëm noppalu na mooy waajuram bi nga xamee ne yaayam mi ngi ci yidday wafaat ba am yetti weer ak i fan ci la aji bind ji juddu loolu mi ngi tomb juróomi fan yu njëkk yi ci weeru awril ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom 1955 waajuram mi nga xam ne mooy soxna Fatma Mbàkke Lo yàlla dogal na amoon na ci waajuram wu góor wi di Cheikh Ahmad Lo Isa am na ci ay doom yu jigéen yoo xam ne ñoom ak jirim bi bu mu ko waxee rek jàppale na mooy aji taalib ji yàlla ko yàlla sàmm ci yàggal ko suñu kanam nee na kon waajuram wu jigéen jiitu na mu am ay doom yu jigéen yu bari ci waajuram wu góor Cheikh Ahmad Lo Isa waaye yàlla dogal doom yooyu yëpp kenn rek moo ca dund mooy ku ñuy wax soxna meen Isa la soxna meen Lo waaye nag waajuram wu jigéen yàlla mosu ko wërsëgal doomam ju góor lu may ne jirim bi mooy doomam ju njëkk yàlla dogaloon itam li wala fi di wax ne yaayam daa xawoon a bonle mooy ku mu am ñaare day dellu tax moom ak sërëm bi nga xam ne tudd naa ko léegi muy soxna meen ñoom rek la am incha allah daañu ñëw ci leeral loolu ak taxawaaye caam kon ma fàttali ci mujj gi ci ne bu ngeen déggee rek ci leeral gi mën a jirim bi mooy aji bind loolu itam noonu lay woowee boppam ndax daanaka néewaana nga liir téere ba téere bi jeex nga gis ci aw turam lu may na rek bi ñu koy jox aw tur ci mooy li ñuy wax tudd ci wolof loolu day tegte la rek li tax muy bind mooy du boppam waaye itam tegte la itam ak woyof gi mu woyof ba bëggul feeñal boppam lu may ca sifa boobu nga xamee ne sifa bu ndeysaanu la ndeysaan bu daw yaram yàlla ko yàlla sàmm ca wattu ko bàyyi ko sunu kanam ay ati at waaye itam gën a barkeel ab liggéeyam loolu foofu la ñu taxaw tey ci jotaay bu njëkk bi ba jotaay bi ñu topp ko soobee borom bi subhaanahu wa taala